spectateurs yi comme ni ngeen ko gisé tay ñi ngi fi bokal ci gamu bi nga xamanteni dañen ko def chakkar yalla dogal na ñaari at ak ni wala ñenti at defuñu ko ndax li fi jaar waye tay en 2003 ñu wor ke ñew defat nek ak tay association bi nga xamanteni moy and taxaw liggey bokal yu ay jeune yo xamanteni seeni djublu way moy li nga xamanteni moy jëmele bok ci kanam ñu baye rek sen président wala sen porte-parole tour bi nagal abdoulaye dia ni porte-parole association and taxaw liggey bokal di rafetlu taxaway aussi di wal alhamdullilah bu ñamaté nouvelle édition gam 2023 ça fait 3 ans amul ndax corona mi fi jaral mais comme niñu wax rek dañu alhamdullilah bu ñu yalla mayaté talak féké bu ñu koy taxawat ci anu ni di wax alhamdullilah baax wax mo and taxaw bokal mo yitté ci gam wa and taxaw ligéyal bokal taxaway gam gi recevoir gani and ak ñom ba jour bi ni ñibi objectif principal moy accueillir len ba paré and ak ñom taxawu len ci goudi ñet goudi jang yi ba buñ sam ben galan ko inshallah wala yi naka ngeen di liggéeyé pour lolu yo mëna sotti ci bir gam gi wa duñu and ak suñu ay mag rek té aussi di déglu sen cadeau luñu wax def rek ñu def ko aussi and ak président nga xamni timit dafa gëm limuy def am ambition trop té ñun dëkk bi rek mo ñu ñor motax lepp la nga xamni dañ koy def buñ koy waxtané bo jubo ci cadeau rek dañ koy andando defando mo waral lepp lu ñu dugg dañ ci gën al ci jamm ak salam ñana ñi li jëmele bokal kanam tay yan ngay denk seeni at morom ndaw ak ñi nga xam ñew nañ ci gam gi ak mbokk yi nga xamanteni bokal rek leen ñor pour ñu mën ko taxawoo ci biir bokal comme ni ngeen koy taxawoo wa di leen wax rek bismillah parce que association bi nekk na association bi nga xam ni dañ ko ubbil dañu ubbi porter pour ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bi ak ñi fi nekkul d'ailleurs sax am ñi nga xam ni ñu ngi ci àll bi ci association bi ñu bokk duñu bu ñu ñëwee dañuy wàcc ci surface bi ànd ak ñun ci liggéey di wax bismillah ñi nga xam ni bokkuñ ci di invité ñëpp ñu ñëw bokk parce que bokkal moo ñu ñor te association ubbil nañ ko pour ñëpp waaw mbokk yi comme ni ngeen ko déggee li mooy association ànd taxu bokkal ñi ngi fii nag di waaje dalal gan yi nga xam ñoo ñëw pour convoi bi convoi bi nag fu nekk di dina fa jóge waa Mauritanie ak waa Sénégal Dakar Ndar Thiès convoi bi nag jamono yi wax ak yéen nii léegi ñu dugg si dañu ñëw rek dem ànd ak nit ñi nga xamante ne ñu ngi taxaw nii di waaji dalal seen ay gan di leen ñaanal association bi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñu dalal tamit TV Waalo di leen ñaanal tamit liggéey bi nga xamante ni ak li nga xam bëgg nañ ko ci biir bokkal bi mu jëm kanam yàlla na leen ci buur yàlla defal seen njort incha allah dañu ànd takkoo ànd nekk benn liggéey rek ngir bokkal jëm kanam jërë ngeen jëf. Yeah.
I'm gonna go get
شرفا هل بالبوادر ورجعت شمس النهار له بوقت حاضر ومن له كل الوجود ويسعين وجودي أوامر كبد شهودي من طي كل الوجود من زامر وبالغمام ظلل مولاه في الهوادر والعنكبوت استقبلها حبا بالنسج سادر وبالغمام ظلل مولاه في الهوادر والعنكبوت استقبلها حبا بالنسج سيدنا محمد وبالغمام ظلل مولاه في الهوادر والعنكبوت استقبلا حبا بالنسج سادر وبالغمام ظلل مولاه في الهوادر والعنكبوت استقبلا حبا بالنسج سادر والله وقد ذهب بالبراق في موكب البشائر وجاوز سبع الطباق إلى العلي القادر وبالغمام ظلل مولاه فيه الهوادر والعنكبوت استقبلا حبا بالنسج سادر وبالغمام ظلل لير القدر من طاقة سماء عن معشر الأكابر وبالغمام ظلل مولاه في المواكب والعنكبوت استقبلا حبا لنسر ساجد وقال له أهل السماء يا مرحبا القدر من قد سما عن معشر الأكاد والله وبالغمام ظلل مولاه في المواد والعنكبوت استقبلا حبا لنسر سادر قال له أهل السماء يا مرحبا من يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بالزائر يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا بالزائر